Sénégalais, Sénégalaises, mes chers compatriotes ñi ngi amaat mbégte ak bànneex di jàkkaarloo gi yéen booy boobu nga xam ni ma nga nekk ca Sen TV di maye ñu naan ko Abba dafa maye nag ba dugg nag ci guuta démb fu ne wër na fa ngir jéggulu nan lay jéggulu muy taalibe yi nga xamante ne bi ñooy taalibe murit yi nee na moom gëmut ku du sëñ Tuubaa bëggut ku du sëñ Tuubaa waaye kon boo déggee ab maye boo xamante ne bi maye bu ñaaw la defe naa ni waroo jaaraat ci maye ba di ko mayel ñeneen bu fekkente ne bi taalibe gi ngay woote ñu ngi ci yow fan yi nag jéggulu yi dafa bari ñoom Viviane def nañ fi lu ñu war a def di jéggulu waa ji nga xamante ni barki dem boo Njaay moo wax ju ñaaw ji moom it ma nga jéggulu kii ñëw na ne mi ngi jéggulu waaye boo mën nga jéggulu mais bu ñu wax nañu maye bi mi ngi diiree ba nga ko defee léegi mat na 7 ans maye bi yàggut maye bi mu matee 2 ans du tey mais maye la boo xamante ni bii baaxul te artiste la ngay def ca télé ba doo dem ca mbedd ma foo lambari di ko defal nit ñi bu boobaa dootut amati valeur da nga koy def fa mu safee nit ñi déglu la ree waaye di wër ci mbedd mi foo dem di maye bañ lay filmer di loolu dugal ci kii loolu ñàkk jom la ak ñàkk xam sa bopp mes chers compatriotes jërë ngeen jëf